وبك آمن وعلى رزقك أفطر فاغفر لي ما قدمت وما أخر ويروكا رمضان يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كل الوان سمع الله. Nous le louons, nous implorons son pardon et son aide. Nous revenons en lui repentant. Nous cherchons refuge auprès de lui contre le mal de nos âmes et les conséquences de nos mauvaises actions. Certes, celui qui la guide, nul n'est pas égaré, mais celui qui le laisse dans l'égarement ne saurait trouver de guide en dehors de lui. Peut-être qu'en sans conteste qu'il n'y a point de guide digne d'être adoré si ce n'est Allah, et que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et son messager. Que la paix, la bénédiction d'Allah soit sur son prophète, sur sa famille, sur ses compagnons, ainsi que sur ceux qui auront suivi son chemin jusqu'au jour où les regards seront figés. Chers frères et sœurs en la foi, l'islam recommande l'apprentissage de la religion, la prière, le jeûne, le pèlerinage, le bon, l'amour du prochain, entre autres. De la même façon, il recommande l'effort et le travail pour gagner sa vie. Ces efforts permettent à la personne non seulement de subvenir à ses besoins, de contribuer au développement de son pays, mais également de gagner des bienfaits de la part de son Seigneur, d'autant plus que le travail est une adoration. Cependant, il est de plus en plus constaté que la paresse et l'amour de la facilité dominent de plus en plus. Et de façon impressionnante, la communauté musulmane, et en particulier sa jeunesse, qui jadis fut le fer de lance de toutes les sociétés. Et cela est dû en grande partie à la prolifération des jeux de hasard tels que les paris sportifs, dont l'accès et la discrétion sont facilités par des applications que chacun peut avoir dans son smartphone. Ainsi, en masse, les jeunes musulmans, hommes et femmes, se livrent à ces jeux dont le gain peut être facile, mais la sanction grande auprès d'Allah, car étant interdit de façon formelle par le Coran. En effet, Allah subhanahu wa ta'ala dit « Oh les croyants, le vin, le jeu de hasard, les pierres dressées, les flèches de divination ne sont qu'une abomination. Œuvre du diable, écartez-vous-en afin que vous réussissiez. Le diable ne veut que jeter parmi vous à travers le vin et le jeu de hasard l'inimité et la haine. Et vous détournez d'invoquer Allah et de la salah, allez-vous donc y mettre fin ?» Sourate Al-Ma'idah, verset 90-91. Dans ce verset, chers frères et sœurs, en la foi,
Allah inscrit le jour de hasard dans la liste des grands péchés, dans la liste des péchés qu'il, exalté soit-il, qualifie d'abomination, c'est-à-dire de grands péchés. Ensuite, il le classe parmi les œuvres du diable qu'il nous a demandé de considérer comme le seul ennemi, parce qu'il n'a pas d'autre souhait que de nous voir traîner vers l'enfer. Fort de ce consent, Allah nous ordonne de nous écarter de ces jeux si nous voulons réussir. Chers frères et sœurs, en la foi, les jeux de hasard constituent un grand danger, tant pour l'individu que pour la société, même si cela peut avoir quelques avantages. En effet, Allah subhanahu wa ta'ala dit qu'il te questionne au sujet du vin et du jeu de hasard. Dit, il y a en ces deux choses un grand mal, mais quelques avantages pour les hommes. Cependant, leur mal est plus grand que leur utilité. Surat Al-Baqarah, verset 219. Parmi les mots des jeux de hasard, on peut citer, premièrement, ils rendent la personne addictive, car plus il joue, plus il s'accroche. Ainsi, il lie sa réussite à la chance et au hasard au lieu de travailler sérieusement. Deuxièmement, il peut détruire le foyer. En effet, combien d'époux ou d'épouses ont parié avec l'argent qui devait servir à assurer la dépense quotidienne de la famille ou à payer une facture et ont ensuite perdu. Ainsi, cela engendra d'innombrables problèmes au sein du couple. Troisièmement, il peut provoquer des troubles mentaux. Beaucoup de gens ont misé toute leur fortune, espérant gagner plus, et ont perdu à la fin de la suite. Ainsi, cela les rend. Quatrièmement, il pousse au vol et à l'agression. Nombreux sont les jeunes qui s'adonnent à ces mots pour trouver l'argent avec lequel ils vont continuer à parier, car ce jeu est devenu comme de la drogue pour lui. Dernièrement, il provoque le coup d'Allah subhanahu wa ta'ala quand la personne a dépassé les limites tracées par le Tout-Puissant en s'enrichissant illicitement. Alors, chers frères et sœurs, en la foi, ne sacrifions pas notre honneur, notre foi, notre religion pour les miettes gagnées dans ces jeux. Ces miettes qui, en réalité, ne nous seront pas de grande utilité car n'ayant aucune bénédiction. Combien de gens avaient gagné des millions hier, mais aujourd'hui sont ruinés, voyant leur entreprise, les entreprises qu'ils avaient construites avec cet argent tomber en faillite. Aussi, au jour dernier, pour chaque centime que nous avons possédé, il nous sera demandé d'où est-ce qu'on l'a pris et comment est-ce que nous l'avons dépensé. Alors, que répondra-t-on devant Dieu? Que chacun tâche d'y répondre ici-bas avant de là. Répondons-nous, chers frères et sœurs, à la foi et acceptons-nous-en comme Allah nous l'a ordonné en notre qualité de musulmans. Ainsi, nous réussirons comme Allah nous l'a promis dans ce bas monde comme dans l'au-delà. Encore le matin, c'est ma honte. Astaghfirullah, l'Iwa de Koumalasa et les musulmans. Astaghfirullah, il nous voulons voir pour le Rahim. Alhamdulillah, le Wahda. ثم الصلاة مع السلام على نبي الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بكجوليت جناب مثال بس نبرام سبحانه وتعالى جلستي سانغو سانغي من محمد صلى الله عليه وسلم مؤمنا خلنا من سنبرام تان يلنيك منك مجن تلوينت نجوكات ينجل جوفك بنجن جوب رايلن تمام waye ñu koy ñaanal mom nabi sallallahu alaihi wasallam yalla na jamm nek ci mom nek ci jagootam ay sahabaam ak kepp ki nga xamne mu ngi top yoonam ba kéro ko speech mako juliti mi fatali ne islam mo diglé nit ki di sax xam xam ci walum diine ci lepp waye rawu ne ci walum diine ngir xam nak lay jamm borom subhanahu wa ta'ala lepp islam bobu mom mo diglé nit ki taxawal li nga xamne mom moy julli waxtu juro islam bobu batay mom mo digne pour nit ki di sax di wor di nga xamne mom moy wer ko islam bobu mo digle
nit ki di joxe azaka bu fekkene ne yoonu l'islam mo wara joxe azaka islam bobu mo digle en même temps nit ki dem def pèlerinage makka bu fekke amna ay moyens islam bobu mo digle nit ki am tiofel digeunte am bokk julitam mu nek lo xamne ko ñu bisno non la pour nit ki fo am mëna mat waye mbokk yi ñu xamne islam aussi mo digle nit ki di liggé di ñax ngir mëna am lo xamne ni mom lay régler ay problème am mo xam ñu ndaw la mo xam ñu mag ndax lutax mu degg la ko parce que non seulement nit bu fekke mi gor gorlu di keur keur ngir am lu mu dulé ñabotam ak mu géré ay mbirum non seulement lolu jaam yalla la waye aussi naka permettre mu développer di nga xana mo moy rewa waye ban sepp lañ def tay moy de plus en plus lu ñi gën di dem rek da fay melni tayal ak yaqus da fay gën di nowat ñi nga xamne mom moy ndaw yi te liko waral mom moy ñu tégal ñu fi ay nit yi nga xamne ka mu nga ci am alal ci lu yob ci lo xamne ay tanu tégal ay tante chance da nga ci lo xamantene ci day tax ba yow finalement ko li nga juk di keur keur ngir am lo ndulé sa jawot ak do gérer ses problèmes da ngay tok tek ko ci yi nga xamne kat moy indi lu yob yi nga xamne mu nga sey gëné ko mu nga sey perte donc ne sax bo xol li ci gëné sax mopp li ci perte mokki yoy mom moy yang moy li ñuy wax jeu de hasard moy li ñuy wax parié yi nga xamne ñu ngi def ci jamono yi mu yomul lool ci ñun parce que buñu dékkal da nga dan parié su di la xat parce que fi ngay len bi bindu ba ngay bañu gis na fofu waye légui sa portable nga yoni rek def say parié def li ngay def après tok di xal résultat so paré fi nga tok ci résultat yi dem fayal ñu fayal ci face si lo xamne da nga won tanté chance amul ben ben mathématique amul ben logique am de chance kessé la pour nga mëna gagner li nga xamna moy alal jojju mu nek bir bo xamna ni bu doyo doyo war la ñu koy encourager ci ay publicité ci lu nek jeune ni daw ci jëm tout simplement parce que bëgg na ñu yom gagner bëgg am xaliss te bëgg ñu son mu nek bir bo xamna ni bu jara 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 moy tu bokk yi tay bu xolé muy goor di jigen muy mag di ndaw kess ko ci gis ni ci gëna bari ñu ngi sen portable application yi nga xamne mom lañuy défé li nga xamne mom moy jeune azar yoy parce que jigen ni sax légui dañ koy def defa nga tok deklar la kay tantam ñoy ñu ñoy jué dañ diw ak diw ñu ci xamna di momay gaña ala parié ko ay jigen ak ay mak ay borom kër yu jué li nga xamne mom moy lan mom moy ay loterie ngir mëna jëlé bop lo xamne ni mom lañuy gérer sen problème ak ci dundé sen jabot subhanallah bokk yi ci borom subhanahu wa ta'ala mom mo ñu xamal ci alquran ni yoy ay mbir li nga xamne kat ci islam haramal lu islam téré la yalla subhanahu mo ñi wax ni ay ñi nga xamne gëm yalla subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu ñun ñi gëm yalla ñun lay wax lu la keneen inna man hamlu wal maisir wal ansab wal azlam rijzun min amali shaytan yalla ñu kat xam leen li nga xamne kat mom moy nan sangal xolof ñu ko duggal nan sangal ak ay loterie jeu de hasard ak ay divination ben bokale mune loolu yeb ay sobe la ak ay santa la ci ay djibou shaytan subhanallah ñaar ci ñoy xey so ba ngon kon di nekk ci ay djef ki nga xamne mom moy iblis bi nga xamne mon suñu borom wax ne inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa shaytan ay pour yeen ak non la jappé léng ko ko non sax suñu ñuy xey di gol ci dox mo ay mission ci lo xamne ay djefam la mom min amali suita ay defam ñu ñu koy def en tant que ay croyant lolu ko nek ñu mëna ci baye wax xal dal ci bi ñun ñu bi di tewat kon lolu may wone ne ñi def muy loterie jeu de hasard pari ki ñi def ñu xamne yoy ay mbir li nga xamne non seulement dafa frapp mais aussi yalla dubal ci liste bo xamne ay bakkar yu mak la fa def du melni nan sangal nga xamne ñene mo moy la mère des péchés nan sangal mo moy yaayu bakkar da fay nan sangara mu ngi def leneen lo xamne ni kat du jegi dayo du ko ci bokale divination nga xamne mom moy bakkar bi ngi reese ay bakkar ci liste bobu yalla tuddu fa li nga xamne mom moy ay parié pour am li nga xamne mom moy alal kon lolou day wone ne bakkar bu mag la te borom ko lolou la wax ne lolou kat xam leen ni bakkar la bo xamne bakkar bu re kon lu ñuy xex donc ce pral bi nga yor ci jouer xamane moma bi ngay jouer la ngay def bakkar bo xamne bakkar magu ne ci ko borom subhanahu wa ta'ala kon lolou di wone ne kat li ni dul la bo xamne ni
képp kuy julit gëm borom subhanahu wa ta'ala mo ko mu wëd ak ay sooy parce que yalla la la wax ci fenn dafa ne fajitani bu sooré len ko waxu sax bu len ko def mi dafa ne sooré len am sa def am sa jégé sa way sooré len bu nekkon sa portable supprimer wala désinstaller application so gisé kuy jouer sooré ka bala lay comprendre ba mu lay tank la fay def lolu mom moy fajitani bu ñu képp lu leer sax duggal dal sooy lolu moy na nga sore di nga xamne moy amay mbir bok legui nak mus nañ mus go xamne du la def application bo xam lolu mom mo ci nek day defé bol yene fonctionnalité nga ci xol score yi kon la toll ban deux mo demi et cetera ba deux mo demi en même temps même application ñu defal ko pour nga mëna parier su ko defé nga ne bok comme man pour xol score rek do tax djuk da may yam fofu mëna kess mais su bi ngay dugg ci parier do sa santé parce que lolu motam bi defal lok pour mëna xëc ci mbir mom kon lolu nek mbir wax na ni bok yi waye wax mala yene ko sta me baka bu ngi ci jëlé rek bo gën reuy fu avantage bo nga ci am moy met bu ci jëlé ala bu ci jëlé mu bari ak mu tuti motax borom bu son da nek yes lu ko ani xamri wal maysit mu nek wax ñu lay laaj ci li nga xamne kat mom moy ci sangara ak li nga xamne mom moy jëd azar mu nek wax len ne fi hima ismun kabir si ñaar mbir yoy day amna baka bu reuy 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 ci nek wa mana fam lin nas waye aussi amna ben avantage bu taw bu ci nek waye nak ismuhuma akbar li nga xamne mom moy bakkar bu ci nek do gëna mag ko fuk avantage ci jël té loolu mom moy li nga xamne mom moy danger bi nek ci ci jouer yoy bokku ci danger bi ci ñëk japp mom moy da ngay dem ba da ngay mujjé chronique comme plus drogue da ngay mujjé chronique comme nakku sangara bo xamne dafa yag dina sangara da ngay chronique comme yag di tuf chaque jour bo xey ni fo ko xol ko jubé parce que sax lool mom mo tax ñu yombal la ngay mën di gagné ci dem wa li ci gëna bëri ngay gagné rek ci dem dañ lay gëna attirer ci le gëna def lool ni ci sax ci psychologie bu finalement sax da fi art ba bu nga bay da ngay am problème moy le premier danger lool la lay jur moy finalement da ngay tayal ci digé doto waxtu bokk liggey parce que il dam mo wara jël 2 heures temps 4 heures temps xey so bo ngone journée 1500 2005 mu na tok fi legui ni en clip ci ben clip mu gagné fi ben wala 30 wala 40 000 wala 100 000 kon jaron moy xey li liggey ay wa tok fi jouer sam ben affaire après dañu xass ngay tayal tayal bo ngone jour la ba nga dem di tok ko xamanteni yaw o le nga dem liggey ci yoy rek ngay sax bi ci xey bi ci gont ba finalement nak jour bi ngay ñew ko ñu lay pose jour so mel di nga tagu ak nak mom moy sa saw kon bokki liñ ci tax jangal mom moy ku ñu ngay suñu aduna suñu bi nañ liggéey juk dox ñax ngir mëna am lu dundé mais non pas ñu jël la voie facile di jouer ay jeux yo xamanteni suñu nek yomb la te jeux yoy kat bi ci gëna bëri ngay dégg ñaan tay mom ray na nar bu ko nar du ray ko sen bokk nga ray parce que jeux bi ñu muy démé mom moy nam du lu xalisam ja da ngay tek sa morom tek kenen tek après ñu xol kenn gagné après yow tek sa morom biñu tekkon yépp té do nga do nga jël lépp da nga am lo jël na da am lu jël mais mom mëna fat xay sa perdu amé yow yaay perd mais mom du perd kon ñu bayé nan ñu doy defu ta deuxième li nga xamné mom moy danger bi ci nek mom moy mën na yaax li nga xamné mom moy njabot bokk yi gis nañ ay nit yi nga xamanté dépense bi leen joxon ay jigéen ñu dépense di pam bobu lañ dem bari après ñu perte wa bon ngeen bu gor gor bu xey so bu ngon tan tan jox la dépense nga na xala ma doublé ko wala xala ma doublé ko am lu dool sama poste yalla nga dal di ñak wañu bu ñëwé fekk fa ay nan lay def
ay keur yi bari tass nañ ngir lool wala borom keur jël xalissam wala ko guéné wala ay facture mu dem diga bari pour am lu ëpp lool dal di ñak finalement ne keur kenn xam nañ lay man lay muti sañ ko dëkk ci lëndëm mu dëkk ci ay problème lutax parce que da nga won nga nekkon ci bëgg lu yom pour am lu bari ba nga mëna dal ñak nga moy li nga am mbokk yi li ay keur yu bari am ay problème tass nañ ngir ndax li nga xam moy moy jëy yi nga moy ci defal ak yoy kon da fay yaq li nga xam moy troisième chose mom moy da fay provoquer également une double mandat am nañu bëri yu dox ak li am gis nañ ay li nga xam France lañ nekkon Europe tan yi jey di bëri xaaliss ñu gëna fa ay millions du Sénégal tabax ay ngandi keur dafa ay entreprise mais yépp do ko xey bénn bëss jëf da mu jé nekk pauvre légui certainement bu mu am ci nekkon touriste di dina dund bu aise tay ben beus war nek ak pauvre bo xamne bu mu am dara sax fu ma len def ben journée wala ngeen ñaan japp nga na ma dafa ngey dox am ay trouble psychologique parce que lutax parce que mom mu am won xalif dafa lewut amul barke te barke bobu bu su nekku le yalla son tam lu mu wax ak mom moy am moy am na ñeriñ de di nga am ñeriñ ben moment mais do ko ta dal ni regretté parce que ñu amon du mëna woy la passé à la joie bo su jinde loy liggéey aussi su liggéey bobu am barke da ngay sonu nak mais do ta bi par ni ta zero parce yalla defu barki ci ala joy te ala yalla defu barki to ta ligue yalla defu barki to ta da fay na sax kon lolu mom moy danger bi ci nek mo tax borom bi ne amna ñeriñ tout waye li ci nek ci ay lorange mo ko fouf mën nga amal ñeriñ ben moment mais dans le long terme da ngay gis ne da ngay dal ngay sama dem ginnaw ci façon bo xamni sax mo tax la dokto amna ñi nga xamne ñak ala ji tax ba ñi magu ak sen sax parce que simplement dañu xébé le bëss nek millionnaire waye xébé le bëss nek ko xamni li apogu la wat nga am nga def dal parce que nek ak bëss dal ci am na bokki bokku na ci égal mo ma ci li nga xamné mom moy lorang yi mëna juggé ci jé yi nga xamni kay def da fay tax nit ki dugg ci li nga xamné mom moy satch ak ci nek ak agresseur parce que boy xey chaque jour di am ala muy yomb lool say bo pariyé nga gagn say bo pariyé nga gagn yo xey so pariyé ñak li nga doon yaakaar pour fixé sama amato ak muy def té amo liggé ak mo métti lay mu ñëw def moy duggu di sacc alal jamm wala ngay agressé ay doom jamm ngir mëna am lo xamné ni mo ngoy dundé wala bok bo xeyé amo lo parier sax parce di nga dem ba cour ni cour ni bo xamanté ni comme que jouer nga xey amo lo jouer pour nga sacc parce que sax sax el mu tok ñak jouer dem ni un primeur mu tok ben fanti ko kon lay mu def mais mo tok ben fanti jouer wo su ba la ngay def da ngay dem di sacc wal nga xol fene ko lijeenté xay façon bo xamné bu lewul la soko amé le nga djémon xol né ko dem mais dañ fay passé tamé lewul mo dem di bari wax di mëna gagné alors bokk mbir bi fofu lay yobbu ni nek wax da ngay dépendant nek wax mé affaire da ngay dañuy mel ko ñi yaw sa baat ak du ñu di ngay def té nit ki da nga wara bi ki nga xam moy say ak say action wala bokk yi bisi mujj té gën sé doy wa mo da fay indi li nga xam moy mer yalla subhanahu wa ta'ala parce que yalla mo trace ay limites ne kat feul alal yaman fi bu sat bu agresser waye aussi bu dem di barier ngir am alal parce que borom mom mo ne faji tani bu sori len ko trace na li wax ma len ngeen djegi ko dem dama ne bu len sax djegi li bi ni sori len yow ñoo ba djegi li bi yow borom bi sax da fay dal di mer ci jëf ki nga jëf ci ni ngay demé pour alal ci façon bo xam do ko téré borom bi sax da fay mer ci mbir mom non kon bokk yi lolu dem na lo xamne jere jere baye xel kon bokk julit alal di ñu gagné mu neew bu bari ci joy nga xamne mom la ñi def ci jigeen bi jouer non seulement ñu en tant que julit waru parce que suñu borom subhanahu wa ta'ala mo ñu ko tet suñu borom subhanahu wa ta'ala mo ñu classe ay limite ngir lool waye aussi limite nit ko koy def aussi sa honneur da fay nek en jeu tay des fois gis nit nako lool waye mo xam problème gis mu ñuy jouer sa am ay fonctionnaire fa ñukoy jox ay fonctionnaire am di liguey am salaire mais non xamou du gëna bëll lool ngay jox après lool mu lay wacce ci bëttu doomu adamé ci digi gaay kon ki fu mu tollu ni ak ma teggo nek mom da fay jox ay jël asan mus ma da yaax ko honneur mais également sa ngum yalla da fay yaax ndax soko yaax def na yo bay ci gënal lo xamanteni ci neew lu borom subhanahu wa ta'ala waye aussi ce diiné aussi mu la baati dal yaax bokki ñu xamne bu ndaw li nga xamne mom lañu gëné bokk
mu neew ak mu bari itam lu mu bari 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 bas na ñew nga delu waat ci sa point de départ bu fekkene ab neew doole nga wol nga xébe na bas am doole lool am ala lool tok uta di nga delu waat ñak doole ñak bu waxon day ci yu bu ëpp doyo sax bi nga nekkon ci te jël ben lay lool di stop mom moy mbokk yi ñu xamne halal bi nga xamne mom lañuy sax yeen sa salam neena amul ben jaam buy dégg ben dégg bu spécc lu ñu laaj ñent laaj bokk na ci laaj yoy yow al gi nga amone ci ko deureum bu nek yow fam ko jele won ak fam ko dugal yow 10000 yi nga amone ni ci aduna nga nek wa amon na 10000 ke 10000 yi fokk jele won su bu ba bu ngay tont bu fekente la yow ci anam bu tagalul bu xam nga amé won nga ngay tont ci kanam borom subhanahu wa ta'ala est ce buñ am gatch ci di taxaw ci kanam yalla sax nga ah mo ngi lu di bam bam ci xalas bo bok ni do nañ ko am gatch bo wax bu ne ci bu no progress ak introspection bi xol mom alam fan la koy jël di xol mom fan lay jël ya fan lay enrichir nak lay amé alal du muy dépenser est ce lu dagal la est ce lu xam surtout que légui nit nek na lo xamné ci lu yomb yomb mbok yi ñi tejé mom moy di fatali ni kat nañ leen ko dépp ci borom subhanahu wa ta'ala te jëfé kat lim ñu wax ci alquran muy jëfé moy bu ñi waxan fat tani bu na ngeen ko moy tan moy di nga xam moy jëdd azar yoy parce que lu ci tek mom moy la Allah ko jukle ko bu fekke te bëgg ngeen réussir bu fekke bëgg nañ def ci aduna as alakhirah borom bi neena na ngeen sori di nga xam moy jëdd azar yoy kon suñu tek nek ci lool lo sa gëne lu mu bari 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 tek nek ci lool kon suñu tek am ngeen sal moy ñu moy fu ko tak suñu ndigal ligey ngir mëna jarign non seulement suñu bokk baye également suñu société parce que jey yoy ñu da fay délolé ak réew li nga xam moy dinaa parce que séjul dañuy tayal do ci ligéy ak fiis am ay problème pour embauchement leneen nga ñu ci jur su boba ak mu nekk ay fam ñox nekk ñu xam ko ñu mucc waye ñu xam na aussi bu ñu mëna réussir ëlëk il faut ñu may du yoy non kat parce que tout simplement mo may tax ñu mëna am mère yalla subhanahu wa ta'ala té yalla bu ñu bëréwul lañ am yaakaar bu gëreem ñu suñu gëreem nekk ak ñu dugg bi nga xam moy aljana ربنا اغفر لنا ذنوبنا حسنا وفي الاخره حسنا وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وين كون يا واتنا اكي انغنيلا